Salaamaaleykum. Macky naa def Sall ne ko tey mbaa yaa ngi ci jàmm naka njaboot gi mbaa kenn woppul ma yow naka Mariam na mu def moom de maaru na ci réew mi finalement wallaay ajiba ko naka Zamadou nu mu def ak biir bi ne ko góor du rëy de góor du rëy nay def ay abdominaux yéen a ngi ca wàccaayum tuxuma waaw leen góor tuxu de moom daa metti wallaay ajiba li ay Macky am nga 2 minutes sa temps am nga li ay Macky yow daal dégg naa ne gone yi réew mi ñii ñu rekkale la mooy gone yi ña du ngeen bokk ñoo nekk di leen perturbé ak ay réunion lu ne ñu dugg ci bañam tuxu daa metti yéen li ngeen nekk rek daa doy yi nga war a jënd wëlis jënd ay carton luy oto bu mag te ñañ fanweeri fan ak benn doo nga la dese wallaay archive loolu daa metti yow ñii dañ am yërmande ci yow bañal dégg naa am na ci ñoo xam ne nee nañ dañuy génn xeex bu ci dugg sa gare desal ku fi génn xeex finalement ñun ñooy génn xeex ak yow bu ci sànni sa gare desal concentré wu ci sa tuxu dajale say wëlis takk say saak def say carton waaw Amadou rek bagage la waxuma la nag nga war a jël li ngeen am ci palais bi yëpp seeni yére yu bëree bëri ngeen war ko yóbbu ñu bëgg fee nekk naan ne dañuy defi réunion dañuy defi yàq élection ba dugg ay pëpp des élections ñun nag ñun suñ diggante noor dog du buumu jaam gi ku ci bëgg a dox ñun ñooy dal sa kaw Macky li nekk enjeu dafa bëri sa dem bii li ci nekk enjeu dafa bëri dara mënu koo tere mënu koo yàq dem rek faaw nga dem faaw ñu jël suñuy responsabilité moo tax bu ci sonn bu ci am looy ragal di nga dem ci jàmm bul sonal sa bopp de dégg nga de waaw góor bu leen faale sax ku xeex ñun ñooy génn xeex ak yow ku xeex pour nga rogaat fi benn fan de plus ñun ñooy génn xeex ak yow parce que dañoo sonn suñu digganteeg dog bu mu jaam ku ci dox suñu diggante bi ñu dal sa kaw laa yaa si Macky Sall bëggoo dem de bëggoo kay mais di nga dem nag de moom di nga dem daal day agi Macky Sall gana kii moo xorom rek